tey ñoo ngi ñëw ci jëmm ji muy Cheikh Mouhamadou Diarra Mbacké doomi Maam Mor Anta Sali Mbacké ak Soxna Diarra Bousso mi ngi feeñ jamono ci atum 1849 wala 1850 ci Mbacké Bawal di gox boo xam ne maamaatam moo ko taxawal di maam Maharam ci atum 1789 ci ndimbalu buuru Kajoor Damel Amari Ngoone Ndeela Kumba Faal donte am nañu wax 1795 yemook bi nu faatee xaritu maam Maharam di Serigne Malamine Sarr moom Serigne Maam Mor Diarra Mbacké baayam moo ko jàngal alxuraanul karim ba mokkal ko ak yeneen xam-xam Serigne Musoobe di nijaayam jàngal na ko xam-xam lu bari daan na naafila téeméeri rakka bis bu ne moom magi Cheikh Ahmadou Bamba amoon na diggante bu rafet ak Serigne Touba 1895 bi Serigne bi demee ci tukki géej gi bind na ko bataaxal bi Serigne bi ñibbisee ci atum 1902 ba 1922 daan na ko seet si ak di fa yónni ay nit ak a joxe hadiya Maam Mor Diarra jàngal na maam Thierno ak maam Cheikh Anta ak Serigne Massamba ak Cheikh Mbacké Bousso ak Serigne Fallou ak ñeneen Maam Mor Diarra taxawal na ay village fu ci mel ne Mbacké Xewar ci atum 1891 ak Saam ak Ndokk ak Mesere ci yoonu Daaru Mooti ak Diyaali ak Bundu Bokki Serigne Maam Mor Diarra daan yar ak a jàngale Serigne Maam Mor Diarra mi ngi fi bàyyikoo ñaar fukki fan ci weeru Sawal 1339 yemook lundi le 27 juin 1921 wala 1922 am na bis buñ koy fàttaliku yemook ñaar fukki fan yi kori Serigne Maam Mor Diarra mag ñu bari def nañ ci moom ay seede yu rafet ku ci mel ne Serigne Basiru ci téereem bii di Minanul Baaxil Xadim Serigne Ahmad Dem ak Serigne Fallou def nañ ci moom ay way Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké defal na ko ay seede kooku moo nekkoon Serigne Maam Mor Diarra Mbacké borom saam yàlla nañu ko yàlla fayal tataas ñu ci barkeem